asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bokk yi ñuy topp ci internet bu rawatina ci chaîne bu muy Serigne Djily TV ak ci TikTok bi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara ci bis bi di leen wax aljumaa mubaarak mbokk mi yëmu may laaj tur woo xam ne ku koy def da nga ubbi ko ubbi ko nag xam nga ne lu am solo la ci jamono ji mboolem ni nit di yëngatu rek bu ci amee ak ubbiku dana jàpp ne loolu rek mooy ab liggéey ubbiku nag moom la ñuy wax alfathu dana la jox sax ci tur woowu ñu tuddee fattaahu xam ne bokk na ci tur yàlla yu mag yi nga xam ne bokk na it ci tur yi nga xam ne lu gaaw la ci mën a ubbi nit moom muy fattaahu tey tamit duñ la ko compliquer incha allah mel na ni baat boobu rek dañ lay jox waaye daan la wax ni nga koy liggéeyee li jiitu loolu nag ñu wax la aslëf ci adat mooy chiffre yaar nag moo am muy alxuruf muy lettre ak al raqam wala al arqam ak chiffre buñ ne lettre di xuruf man nga ne mooy al madda mooy matière mooy ba tey al zahir mooy liy feeñ nga koy gis mooy jëmm ci maanaa ba tey boo ne chiffre ñu ngi tudde ko al raqam wala al arqam mooy ruux ci misaal maanaam mooy ruux ak jëmm mooy ruux mooy rawxaaniya mooy baatin bi nga xam ne moom la làmboon moo tax boroom xam-xam yi wax ne as-sirru fil adadi kon boo déggee ñuy wax sirrul xuruf ak sirrul adad yu mel noonu bokk na ci adat tamit loo gis rek ñi ëpp di ko jëfandikoo mooy dafa am adat yi li ñuy tudde adadul kalima mooy baat bi limam masalan boo jëloon fattaahu benn baat la kon adadul kalimaam benn la loolu bokk na ci adat am lu ñuy tudde adadul xuruf boo ko wàññee mooy lettre yi nekk ci moom faa gi ak taa gi ak alif gi ak xaa gi kon ñeenti araf la loolu bokk na ci limam bokk na ci li ñuy tudde adadul ruux ñi di ko tudde adadul nafs nag mooy lettre bu nekk ak limam bi mu tolloon ci raqam masalan boo neen faa 80 taa gi 400 alif gi muy benn xaa lonko gi muy 8 nga xam ne boo ko boolee mooy 489 muy adadul ruux lu tax tur wu nekk nag li ci ëpp liñ koy sikkar di ko sikkar adadul ruux wala adadul nafs ruux lim am doole ëpp secret ëpp doole moo tax ñaare tur wu nekk ñu koy sikkar ci adadu ruuxam wala boog boo ko jëlee multiplier waat ko ci adadu ruuxam lam na jox ñu ko cay liggéey moo ci ëpp doole moo ëpp doole ci tur nga koy liggéey ci adadu ruux masalan boo jël latif limam 129 la mooy adadu ruux bi wala adadu nafs bi loolu indi ñaare tur wu nekk wala aaya bu nekk ñuy faral di ko liggéey adadu ruuxam boo demee ci sikkar dafa am ñetti xeet di sikkar ñetti martaba la am ñu tudde zikru bil lisaan wa zikru bil ruux wa zikru bil sirr zikru bil lisaan ñi ëpp moom lañuy def mooy ngay tudd dara ci saw làmmiñ te teewlu woo ko
maanaam sa ruuxaani teewluwu ko ak zikru nag bi sir nag moo ci ëpp doole. man nga ne mooy xaatir. kon nit balaa egg ci mën a gis jaaran foog mu egg ci teewlu ba rawxaaniyam teewlu mooy tax mu mën a gis, mooy tax mu mën a egg ci li ñuy tudde alamul misaal, mooy zikru bil ruux. mu gisee moom la Alxuraan tudd ne wa kazalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina la anna bihi xayaatul qulub bil ilmi wal iman. ba tey ruux am na meneen fii moom it buñ ko tuddee mooy li nga xam ne mooy dundal jëmm, mooy tax jëmm ji dund, nga xam ne bépp pepp ci jëmm doomu aadama ma nga ca. su ne ruux fan la ne, man nga ne ruux ci fépp ruq bu nekk ci doomu aadama, bépp fepp bu nekk ci doomu aadama ruux ma nga ca. tàmbulee ci catal karawal boppam ba ca catal weeyi tànkam ruux ma nga ca. man nga ko misaal ci courant ni muy dawee ci fiil ruux noonu lay dawe ci biir doomu aadama. moo tax bi ñu laajee imam Shafii ndax ruux moo yanu jëmm wala jëmm moo yanu ruux, daf ne déedéet, ruux ci boppam moo yanu jëmm, moo ëmb jëmm, ndax ruux bu jugee ci jëmm ji dootu nekk dana lasar, dootu am njariñ, day daal di nërmeelu. kon mbokk mi turu yàlla fattaax bi ma la ci bëgg a jox muy ak ubbiko, waxoon naa la léegi ni limam mooy 489. 489 yooyu danga koy multiplier par 489, maanaam 489 nga xam ne mooy limu fattaaw, danga koy darbuwaat, danga koy multiplier waat ci 489. boo ko defee da lay jox 239121. moom la lay jox 239121. léegi nag yow mi nga xam ne su fekkee borom kurus nga, maanaam wërdkat nga, bu la neexee nga xaaj ko ñetti yoon, maanaam nga diviser ko par 3. boo ko diviser par 3 da lay jox 79707. bu la neexee nga liggéey ko ci ñetti fan, guddi gu nekk nga liggéey ko ci lim bii. bu fekkee nag noo sikarkat wala amoo jot ko defee, man ngaa def weer wu nekk nga wut koo fay mu defal la ko ci ñetti fan. lii daal mbokk mi boo taxoog moom incha allah da nga gis ay bunt yu ubbi ko ci say mbir, da nga gis ak yokkute bu baax a baax incha allah. te ci wenn tur wi dong ngay liggéey, muy yaa fattaaxu, doo ko jéggi. xanaa ma fàttali la rek mooy sikar, istighfar ak salaatu ala nabi mënu cee ñàkk. moom la ñuy ubbi ko ya nga war a ubbi ko ba noppee ya nga war a tëjee nga tëje ko ci biir ñaan gi nag, ak ci biir sikar si mën nañ laa wan ay sarax yoo war a def. kon mbokk yi lii lañ leen indiloon ci seen bis bi. wassalaamu aleykum wa rahmatullah.